waaw kay sëñ Cheikh waaw xam nga maanaa benn borom xam bu ñuy wax imam Sayid Sabiq borom fiqhu sunna moom rek laa mas ci borom xam ku tàqale kawar gi sañ a jokk kawar gi suñ ci jokk mu daa jàpp bu dee mees dafa doon kawar gun liggéey waaye jógewut ci luy dund jógewut ci fas jógewut ci nit jógewut ci yu mel noonu pour moom dagan na waaye bu fekkee daa jógee ci leneen du dagan bu ma juumut gën naa ci waaye daf na loolu waxoon waaye nag loolu laa ne déedéet kawar moom moo xam ñu daggee ko ci nit wala ñu daggee ko ci mala wala muy luñ liggéey lu usine jël matière doonte perméable la mbuus sax mu liggéey ko def ko ba mel ne comme kawar doon ko gerfaas buy teg yëpp day la di xaraam ci nit mu di ko jëfandikoo loolu laa wax li ma waxee mooy du sobe maanaam comme kawar buñ ko lellee seen comme tey kawaru leen ñu wax suuf ci xar moom daan dagg sisu ko di ko ràbb ay mbaxana wala di ko def yu toog loolu noonu daggan na waaye amaa bu ci jokk ci bopp xasee ba am moom matière bu mu mën a doon muy kawar gu naturel wala muy luñ liggéey lu mu doon rek lislaam dafay araamal am maana ñu def ko comme greffage ngay comme mbaxana bu ñuy jël rek trig yooyu këpp ko ci kaw bopp bi noonu loolu laa ne bu ko jigéen defee it wërta feeñ ndax siina daaxil yi la bopp moom dara wuru ci feeñ muy mees muñ ci jokk muy luñ ci teg ñu soo wax nag araamu këpp gi greffage ak jokk gi kawar man ne nag mook jokk gi daanaka soriwuñ moom ñu létt ci mees mi ak ñu jël greffage bi këpp ko ci jëf-jëf yi soriwuñ waaye bu mu ci doon wërta feeñ moom wallahu taala alam bi sawaab